وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حسبي الله من كل شيء الله يغلب كل شيء ولا يخف لأمر الله شيء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi yépp ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyoo ba gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte lool ci jataay yu mel nii jataay bopp jataayu diine la di jataayu ak taalibe waaye yépp di jataayu xam-xam ñuy am mbégte lool ci ànd ak yéen ci jataay boobu bëgg nu waxtaane ab tomb bu am solo ci diin tomb boo xam ni dafa mel ni lu fés lool waaye ci biir fés gi it mu mel ni dafa làq tomb boobu moom la Sëriñ Tuubaa daan dund walla boobu moo gën a fés ci ab dundam waaye li muy leer dafa melaat ni lu lëmu ci biir tomb boobu moom la ñuy tuddee ak tasawuf mu mel ni bokk yi dañoo sàkk woon ci man ma gëstu ci tasawuf ba xam ban taxawaay la am ci diine islaam ndax ci la bu ci bokkee nan la ci taxawee ndax dafa doon lu mënta ñàkk walla aw ñambaas rekk la ci mën naa ñàkk kum neex nga jàpp kum neex nga bàyyi mu mel ni la taxoon Sëriñ Tuubaa di wax ni qultu fa jiilu da zamani jahilu ilma tasawufin fa xayra nahmalu moom lépp daf ko delloo rekk ci ak umpule ñuy jàpp tasawuf ñu ko xam lañ waaye ña ko jàpputit mbaa ñu am nu ñu ko gisee sëriñ bi daf ko delloo rekk ci ni ak umpule lay tekki qultu fa jiilu da zamani jahilu ilma tasawufin fa xayra nahmalu mu ni wax naa ni jamono ji nu tollu maas gi fi nekk dañoo umpule xam-xamu tasawuf waaye ci biir loolu umpule gi ñu ko umpule neenal nañu yiw wu bare ndax isjahilu bi kawnihi sabila li hadratillah mu ni dañoo réere ni tasawuf mooy yoon wi nga xam ni ci la nit di jaar ngir àgg ci péeyub yàlla fa xaaboo jiila mu ne bi ñu ko umpalee nag maas bu ñàkk sansangoo gi wa jahilu bi kawnihi xayra duxar mu ne dañoo réeree ni tasawuf mooy ngën ji lu nit di denc yawma taxaabuni idal hawlu xadar bu ñu demee ba tiit ma teew tasawuf mooy li ngën ji lu nit dencoon wa jahilu bi xawsi istiqaama wa man'ihi lfata min almalal mu ne dañoo réer ni tasawuf dafa làq ak njub réere nañu ni tasawuf moo mën a dox diggante nit ki ak lu ñu koy yedd tey ak ëllëg daldi wax len nag ci wax yoo xam ni ay nit dañu koy yëkkati ay kàddu yu ay nit di yëkkati di ko jëme ci tasawuf wa ba'duhum yaqulu hada ghulu fi diini
mu ne am na ci ñiy bañ tasawuf ñu wax ni ak teengal diine la kon teengal diine la kon bokkul ci diine waaye nag xiinama taraahu sahu mu ne waaye nag loolu dafa mel ni njuumte lu gaar nit ki mooy tax mu jàpp ne lii ak teengal diine la wa baaduhum yazummuhu lil kasali wa xubbi shahwatin wa kusril malali am na ci nit ñi ñoo xam dañuy ŋàññi tasawuf waaye fañ ko teg fépp mooy tayeel ak bëgg a topp seen bànneexu bakkan wa baaduhum yaqdahu fiihi jahra am na ñoo xam dañ koy jam jahran yufdi li kutbihi alqara wa dhifra téereb tasawuf fu ñu ko gisee dañ koy wan gannaaw dafa mel ni bi muy wax lii jamono léegi bii moo ko taxoon di wax kon mu aaje gëstu tasawuf mooy lan ban taxawaay la am ci diini islaam waxtaane ko ak ñi koy weddi di ko bañ fan lañu teg mbañal bi ñu waxtaane ko ak boroom xam-xam yi nga xam ne nag dañoo neutre muy bokkuñu ci tasawuf waaye weddiwuñu ko ñooñu ana lan lañ wax ci tasawuf ak nit yi tasawuf yi jël tasawuf mu doy leen ñi di ko dund ñoom lan la ñu wax ni mooy tasawuf ñooyu tomb bu jeexee ma indi tuuti ci dundub Serigne Touba ak nu mu dunde woon tasawuf loolu mooy tomb yi nga xam ne incha allahu bu nu ko sunu borom mayee ci la ñu bëgg a waxtaan tasawuf jërul sax may indi baatub tasawuf naan fii la jóge ak fee la jóge waaye dañuy indi maanaam tasawuf rek li muy teg tasawuf mooy maqaamal ihsaan al ihsaan nim dikkee ci xadis buñ xam ñu koy wooye xadisu jibril te Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu nettali ko wax ni benn bis danoo toog fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nes kii si nit ni jaseet jëmm ni jaseet joo xam ni mi ngi sol yére yu weex tàll amee kawar gu ñuul kukk gisuñ ci moom jeexiti tukki melul ni ku jóge fu sori te kenn ci noonu xamul dëkk bi daal bu dee dëkk bu ndaw ku fi dëkk war nañoo xamanteeg moom wala boog mu doon ku bàyyi ko fu sori ñu gis ci moom pënd mbaa jeexiti tukki waaye ki ñëw daal mbu mu weex tàll la sol kawar gu ñuul kukk la yor gisuñ ci moom jeexiti tukki te kenn ci noonu xamul jëmm jooju ñëw ba ak si sës ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek sës ñaari bëti woo moom ci ñaari bëti woo mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fab ñaari loxoom teg ko ci kaw ñaari poojam bank ay tànkam ni murit di toole daal ni ko yaa Muhammad axbirni anil islam daal ni yonente bi dama bëgg nga leeral ma lan mooy islaam yonente bi ni ko islaam mooy nga seere ne yàlla rekkee buur te man nii ab yonente bi la an tashhada an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah wa tuqiima salaat ñaareelu tombu islaam mooy nga nangoo julli yi juróom loolu mooy ñaareelu tomb wa tuutiya zakat ñetteel bi mooy nga joxe asaka ci boo ko amee wa tasuuma ramadan ñeenteel bi mooy ngay woor weeru koor wa tahujjal bayt in istataata ilayhi sabila ni ko bu fekkee ne mën nga ko it nga aji Makka ni ko juróom yi mooy islaam mu ne ko wax nga dëgg sadaqta Omar nee na loolu yéem nañu ndax di ko laaj ba noppi di ko dëggal dafa mel ni dafa xam li muy laaj mu ne ko axbirni anil booye boo fuglu te xam ne mandargam bis penca boobu mu dem bi mu laajee loolu nag dafa dem Omar ibn Khattab nee na ma toog ab diir yonente bi ne ma yaa Omar atadri man saa'il ndax xam nga ki doon laaj ko mu nee na ma ne ko yàllaa ko yonenteem ñoo xam nee na mu ne ma Jibril la dafa ñëwoon ngir jàngal leen ngir xamal leen seen diin
ñu ni kon ginnaaw ñett yooyu lépp la yonte boole ni mooy diine kon benn boo ci manquil rek manquil nga diine bu iman manqué tawhid manqué diine ju manqué lay doon wala sax diine du taxaw bu islam manqué te mooy juróom yooyu mu wax nga ñàkk ko nangu ba tey diine ju manqué lay doon duñ la wax ne la génn nga waaye dañ naan diine ju manqué lay doon naka noonu ihsaan bu fekkee la ca war te mooy maqaama tasawuf jéemoo ca sa kem kàttan ba tey diine joo mën a yore diine ju manqué lay doon kon fokk diine nit day boole iman mooy gëm ko ci sa xol islam mooy nga jëf ko ci say cër ihsaan mooy nga rafetal jëf ji rafetal ngëm gi rafetal jëf ji bu ci manqué rek day manqué sa diine moo tax am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ni dañ koo jàppe fardu ayni te mooy farata joo xam ne jëmm ju ne rek farata la ci yow moom la sëriñ bi wax ni ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali bi duuni mayn tasawuf fardu ayni la ci ni ko imaam Xasali jàppe ak ñeneen nag mu mel ni bi diine nekkee ñetti tomb yooyu tomb bu ci ne dañ koo sosal ab école ab jàngukaay mu mel ni dañoo sos ab école ngir jàngale iman matière ba ñuy jànge ca biir ñu tudde ko ak tawxid wala al aqida sosaat beneen école tudde ko al islam école boobu matière bi ñuy jàngale ci biir moom la ñuy tudde al fiqh wa sharia am tombu ñetteel bi ñu sosal ko ay école matière ba ñuy jàngale ci biir moom la ñuy tuddee at tasawuf wa tariqa école bu ci ne am ñu ko saytu école bu ne buñ ne aqida ashariya tekki wut ni imam ashari dafa am benn pas-pas dafa am tawhid dafa am aqida boobu déedéet waaye dafa doon koo xam ni dafa doon saytu école tawhid boobu siiw ca ñu moomale ko al aimatul arbaa buñ ne ngirum imam Malik wala ñu ne fiqub abi Hanifa wala ñu ne fiqub Shafii ma fiqub imam Ahmad tekki wut ni ñoom fiq boobu ñoo ko dafay tekki ni ab école la ñoom ñooy jàngalekat ya saytu jàngukaay boobu ñu wéer leen ko waaye moomuñ naka noonu buñ ne tasawuf tudd imam Junayd dafa bokk ci njiit yi nga xam ne dañoo saytu woon école tasawuf ba tax na ñu defoo ko wéer waaye tasawuf li génnee fa iman jóge islam jóge fa la ihsaan jóge tasawuf nekk ci biir ihsaan boobu loolu lu mat a xam